ministère de la femme, de la famille et du genre moom moo taxawal PADES comme vous le savez te ministère bi nag bu leen fàtte ne daf ko lëkkaloo ak coopération italienne ñoo ko financé à hauteur de 12 milliards ñu war a nag suqali gën a dooleel li PIDES doon def ci région de Dakar ak Kaolack ñu yaatal dem ba Sédhiou mais war a gën a suqali gox yi suqali suñu bopp waaye suqali waale suñu gox lu ñuy wax dañu ñëw ci volonté consolidation des acquis waaye changement d'échelle te pour loolu mun a nekk ñu ne li war a am solo mooy dañuy def logique multi acteur multi secteur parce que ku bëgg a wax aborder la transversalité de suñu ministère bi dafa reflété wu ci li PADES di def moo tax ñu ne il faut que ñu xàccandoo dóorandoo di ko def ak tous les secteurs yi nga xam ne ñoom la ñu bokk liggéey bi muy waa ministère de la santé di waa éducation waa petite enfance et cetera case des tout-petits ñu ne loolu noonu yëpp du tee acteur de la presse bi nga xam ne yéen moom ngeen nekk da ngeen war a am seen wàll boo leen di jouer ci mbir mi d'autant plus que ñun dañu am benn plan de communication boo xam ne moom la ñu war a dérouler mais dañ koy co-construire ak yéen dérouler ko pour vous permettre yéen ngeen mun a ñëw dañu accompagner ci partie communication bi mais pour ngeen mun ko def il faut ngeen internaliser suñuy approche ak suñuy stratégie d'intervention moo taxoon ñu ne nañu def activité bi jiitu mais du bi mujj mooy renforcement de capacité ci thématique bu njëkk bi muy protection sociale. xanaa bilan satisfaisant parce que li ma gis mooy ay acteurs yu engagé yu dans 2 jours seulement internaliser suñu approche ak gën a comprendre suñu environnement institutionnel et gën a xam suñuy résultats attendus pour gën a mun a xam naka ñu la ñuy mun a accompagner. li koy refléter mooy plan d'action yi nga xam ne proposé nañ ñu ko fi et qui vont contribuer à construire comme di ma ko doon wax sànq le plan de communication globale du programme. xanaa perspective immédiate c'est très rapidement dem ci financement yi parce que comme ni ngeen ko xamee PIDES moom moo jur PADES donc PIDES déjà dem na ci ba ci 4e génération yi te comme dañu construire benn dispositif pérenne léegi nag PADES bi day ñëw amplifier densifier aller à l'échelle. Et on a la stratégie d'intervention pare na on est dans cette logique de partenariat ñu identifier nañ partenaires potentiels yi mooy les SFD les services financiers décentralisés de proximité ñuy nouvel partenariat pour porter les fonds destinés à ces groupes et parallèlement tamit dañu waroon a def 50 infrastructures ay écoles postes de santé wala foyer de la femme wala centre d'éveil communautaire comme case des tout-petits loolu nag dañ ko lëkkaloo ak yeneen ministères yi pour inscrire ci carte sanitaire bi